salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi saxoo li ñu topp ci seen émission boobu ñu dippee sunu yaakaar amaat nañu mbégte teewaat fii seen kanam ngir wéyale jukki yi nga xamante ni tàmbale woon nañ ko boobu ba léegi ci téereb Màcc mi bokk ci injil waaye laata loolu rek ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di ñaanal yàlla mi nga xamante ni mooy borom jàmm mu jàmmal kenn ku nekk ñi nga xam ni dañu am jafe-jafe seen wàllu wér-gu-yaram di ñaan yàlla fëgg seen bopp yëkkati leen ba ñu delluwaat seen ay yëngu-yëngu ñu nekk ci ay jafe-jafe ak jafe-jafe bu mu mënti doon ñu ngi ñaan yàlla rek mu wàllu si leen génne leen si jafe-jafe yooyu dinañuy wéyal suñu jàng suñu jukki yu mujj yi ñu ngi ko jagleeloon dugg ci Yeesu si Yerusalem jàng gisoon nañ tamit ni Yeesu dafa doon faral di jëfandikoo lu bëri ay léeb maanaam da daan léebu ngir jàngale li nga xam te ni moom mooy coobare yàlla ci loolu la ñuy wéy ba léegi tey ñu ngi suñu jukki ñu ngi koy tàmbale ci Màcc saar 22 léebu céet ga gannaaw loolu Yeesu nettali leen beneen léeb ne leen nguur yàlla aji kawe ji dafa mel ni buur buy waajal ceetu doomam ju góor noonu mu yónni ay surgaam ngir ñu woo gan yi ca ceet ga waaye gan yi bëgguñoo ñëw kon mu yónneeti yeneen surga ne leen bu ngeen demee yëgal leen gan yi sama woote bi reer yi noppi na rey naa samay nag ak samay jur gu duuf lépp sotti na ñëw leen ci reer yi waaye ba tey wuyuñu ko ñu dem kenn ki ca toolam kenn ka jaayaani ña ca des jàpp surga ya toloxal leen rey leen noonu buur mer daldi yónni ay xarekatam ngir ñu rey boomkat yooyule lakk seen dëkk ci kaw loolu mu ne surga ya reeri céet gi noppi na waaye ñu woo yeyowuñu ko dem leen nag buntu dëkk ba woo ku ngeen fa gis ci reer céet gi noonu surga ya génn ca yoon wa boole ñañu fa gis ñépp ñu bon ña ak ñu baax ña ba néegu reer ya fees ak ay gan bi nga xamee ne buur bi dugg na nag ngir seet ci gan yi mu gis fa nit ku solul mbubb wu ñu war a sol ci céet ga buur ne ko sama waay naka nga duggee fii te amuloo mbubbum céet waa ji ne miig noonu buur ba ne ay surgaam yeew leen ko ci tànk yi ak ci loxo yi sànni ko ci biti ci lëndëm gi foofa des na fa jooy te yeeyu ndaxte ñii ñuy woo bare nañu waaye ñi ñuy tànn barewul galak yi ñu war a fay buur bi César booba pharisien ya dem gise ba xam lu ñu war a def ngir fiir Yeesu ci waxam noonu ñu yónni ci moom seeni taalibe ak ñi far ak buur bi Hérode ne ko kilifa gi xam nañu ne ku wóor nga te ragaloo kenn ndaxte seetuloo jëmmi nit waaye da ngay xamle yoonu yàlla ci bu wóor wax nu nag loo xam ci lii ndax jaadu na nu fay buur bi César galak wala déet waaye Yeesu xam seen jublang mu ne leen nag lu tax ngeen bëgg maa fiir yéen naa fexe won leen ma posetu bi ñuy fayee galak ñu daal di ko jox nag benn posetu denariyon Yeesu ne leen kan lañu ci def naataalam ak turam ñu ne ko César noonu mu ne leen jox leen nag César li César moom te jox yàlla li yàlla moom bi nga xamee ne dégg nañu loolu ñu waaru bàyyi ko daldi dem saducéen ya ak ndekkiteel yi bés boobule ay saducéen ñëw ci moom saducéen yi nag ñoom gëmuñu ne ndekkite am na noonu ñu laaj ko naan kilifa gi Muusaa neewoon na boo xamee ne góor dee na te amul doom na rakkam doon jabaram ngir sàkkal magam njaboot amoon na ci nun nag juróom-ñaari góor ñu bokk ndey ak baay taaw bi am jabar ba noppi faatu rakk ja doon jabar ja ndaxte amul woon doom ñaareel ba ak ñetteel ba def noonu ba ci juróom-ñaareel ba gannaaw ñoom ñépp jigéen ja faatu bu ndekkite taxawee nag jabaru kan lay doon ci juróom-ñaar ñii ndaxte ñépp jël nañu ko waaye Yeesu ne leen yéen a ngi ci réer ndaxte xamuleen mbind mi mbaa kàttanu yàlla ndaxte keroog ndekkite li kenn du am jabar kenn du am jëkkër waaye dinañu mel ni malaaka yi ci kaw te lu jëm ci ndekkiteel ñi dee xanaa mosuleen a jàng la leen yàlla waxoon ne maay yàlla Ibrahima ak yàlla Isaaxa ak yàlla Yankooba li ci gën mooy nekkul yàlla ñi dee waaye yàlla ñiy dund la bi nga xamee ne mbooloo ma dégg nañu loolu ñu waaru ndax li mu jàngale
ban santaane moo gën a màgg ci yoonu Muusa. gannaaw gi pharisien yi yëg nañu yey na saducéen ya kon nag ñu daal di daje noonu kenn ci ñoom ka nekk xutbakat fexe koo fiir mu laaj ko kilifa gi ban ndigal moo gën a màgg ci yoonu Muusa. Yeesu ne ko na nga bëgg yàlla sa boroom ak sa xol bépp ak sa bakkan bépp ak sa xel mépp loolu moo di li jëkk te ëpp ci li yàlla santaane te ñaareel bi noonu la mel na nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp. ñaari ndigal yooyu tënk nañu yoonu Muusa wépp moom ak waxi yonent yi. ndax almasi bi mooy sëtu Daawuda. bi farisiyen yi dajee nag Yeesu laaj leen lu ngeen xalaat ci almasi bi kan la nekk sëtam ñu ni ko Daawuda. noonu Yeesu ne leen lu tax nag Daawuda bi muy wax ci kàttanu xelu yàlla mi di ko wooye borom bi ne borom bi wax na sama boroom toogal ci sama ndeyjoor ba keroog may daaneel say noon ci sa kanam. gannaaw Daawuda nag woowe na ko borom bi nu muy nekkee sëtam ci kaw loolu kenn mënu koo tontu genn kàddu te lii dalee ci bés booba ba bés boobu kenn ñemeetu koo laaj dara. mbokk yi gis ngeen ci saar 22 bi ni Yeesu jëfandikoo ay léebu ngir firndeelaat njàngalem nguuru yàlla. gis nañ tamit ni nga xam te ne saducéen yi ak xutbakat yi ñu ngi ko doon jéem a fiir di ko laaj waaye gis nañ ni Yeesu ci kàttanu xel mu sell bi ni mu leen tontoo ak ni mu xamee ni fiir ko dañ koy bëgg fiir mu indi leen tontu yi nga xam te ni jéggi na sax li ñu doon xaar. kon jërë ngeen jëf ñu ngi leen di santaat di leen fàttali rek ni mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yooyu ngeen gis mën ngeen ñu bind mën ngeen ñu woo ci WhatsApp waaye it mën ngeen bind seeni laaj wala seeni xalaat ci suufu njàngale yi gannaaw bu ngeen ko dégloo ba noppi. ñu ngi leen di ñaan yàlla mu barkeel leen ñu ngi leen jox dox daje it yeneen bés ci yeneen jukki na leen yàlla barkeel jërë ngeen jëf.